asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi dellu siwaat ci sunu jataay bi nga xamante ni moom la ñu amal ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim Abdullahi muqaddimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. sunu jataay bi nga xam moom mujj doon nañu waxtaan ci li nga xamante ni mooy nekk gi nga xam moom la Sëriñ Tuubaa nekkoon foofee ci Tuubaa doon ko sancoon ko bi nga xamante ni sëriñ bi nekkoon na fa nag te taalibe yi wax dëgg ñu bëree bëri commencé di jaxasoo ak waa àdduna ak taalibe yi ci bëri tamit ñi am ay njaboot ak ay soxna ak ñu bëri daal. yeneen ñi nga xamante ni tamit dañoo dëkkee ci yeneen dëkk yi commencé laxasaay di ñëw Tuubaa loolu na taxoon sëñ bi bëggoon daal di dem sañci foo xamante ni daal bu ko sañcee dafay mën a nekk mook ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu ànd ci moom su ko defee mën a séparer ñi nga xamante ni dañ leen di tërbiye ak ñi nga xam ne dañuy jàng alquran ak ñi nga xam ne dañuy jàng xam-xam ñu mën leen a séparer ba nga xamante ni ku ci nekk rek maanaam doo jaxasoo sa morom. loo taxoon sëñ bi bëggoon a jógee Touba dem foofee ci Jolof waaw ànd ak maanaam ki nga xam mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo ak maam Thierno Birahima. sëñ Daam Abdourahmane Lo mu féete ci njàngaleem alquranu karim yi maam Thierno féete ci njàngaleem xam-xam bi. foofu lañ doon waxtaan ci suñu jotaay bi jàll ba ni nga xam noonu la sëñ bi demee Jolof ak waxante yi nga xamante ni buuri ceddo yi nga xam maanaam buur yi fa nekk ak ceddo yi nga xam ñoom ñoo fa nekk bi sëñ bi yegsee rek li njëkk a feeñ ci seen diggante ci ay ñagas-ñagas nga xam ne ñoom dañoo gis ne waa ceddo yi nga xam ñoo nekk ci Jolof ak buur yi Jolof yi ñoom dañoo gis ne ñii daal dañoo dikk rek ngir bëgg a nangu suñu suuf te loolu moom duñ ko nangu di giñ ci yàlla ne ñii daal liñ bëgg duñ ko fi am giñ ne Serigne Touba ak ñi mu àndal moom ci Jolof gi moom duñ fi mës a am jàmm duñ fi mës a am salaam tey dara duñ ko fi am ci lu baax nga xam loolu moom dala leen koo jaraloon moom waaw ñu ci di ca dox ak di ca wax ak di ca jëf foofu lañ yemoon. ñu wax ne nag maanaam bi nga xamante ni sëriñ bi jug na am yittey suubu ci yoonu gaay yu baax yi te xam nga ne maanaam yoonu gaay yu baax yi moom képp koo xam ne am na yéene jaar ci rek léeg-léeg suñu borom dafa lay teg ay natt ndax loolu moom mooy yoonu mooy doxalinu yàlla mooy sunnatullahi fi llazina xalaw min xabl walan tajida li sunnatillahi tabdilan loolu mooy doxalinu yàlla ci ñi ñu jiitu woon ci nit ñu baax ñi bañ jugee jëm ci yoonu yàlla daf leen tegoon ay natt gis nga sëriñ bi biñ jugee jëm ci yoon wi rek suñ borom dafa daal di commencé nag daal di indi ay natt yoo xam daf ko jaarale ci ñi nga xam ne ay noonam lañ te ngay gis nit ñu baax ñi ñu jaar ci yoonu suñ borom dee natt loolu lim ci jublu moom mooy bañ rek seen xol wala seen xel jéng di jëm fenn lu dul ci yàlla wala ñu dem ba nga xam ne dañuy dem ba mujj gi daal seen xol wala seen xel am feneen fu mu yittewoo jëm fa fu dul ci suñ borom subhanahu wa taala lu mel ni mbindeef yi wala ak lañ yor wala lu demee noonu moo tax suñ borom dee natt yooyu su ko defee seen xel ak seen xol du jug mukk ci yàlla moo tax suñ borom dafay fiir bu baax a baax ci ki nga xamante ni daf koo bëgg moo tax suñ borom dee natt ñoom nit yàlla yooyu noonu te natt yooyu maanaam képp koo xamante tamit jaar na ci yoonu suñu borom bañ natt la natt yooyu yàlla tibbalu la ci gaalu ñi nga xamante ni ñooy tibbalu la ci gaalu ñi alko képp ku jaar ci yoon lu baax rek ci yoonu awliya yi rek natt yi ngay dajeel ci diggante bi yooyu yëpp rek képp ku ci daje yu mel noonu nga xam ne suñu borom tibbal na ko ci gaalu mursalina yi ak anbiya yi ak awliya yi ndax ñooñ ci jiitu woon ndax wax nañ ko léegi ndax loolu mooy doxalinu yàlla sunnatullahi fi llazina xalaw min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila kon képp ku jaar ci yoonu yàlla bu suñ borom dina nattu rek
xamal ne tibbaluñ la ci gaarug toroxtaange waaye tibbal nañ la ci gaarug mursalina yi ak anbiyaaw yi ak awliyaaw yi ndax ñoom ñooy suñu baay di suñuy maam ci yoon woowu. ñoom nag ñi nga xam ne ñoom ñooy awliyaaw yi ñoom suñu borom daf leen defal nuurul jalaal ak nuuru jamaal. nuuru jalaal ji moom mooy xëcc mooy ñodd képp koo xamante ni war na fa jariñu. nuuru jamaal gi nga xamante ni moom la leen suñu borom subhaanahu wa taala defal mooy ñoddi ruux yi nga xamante ni yàlla na mu ne ci ñoom yërmaande namu ci ñoom texe namu ci ñoom ngërëm. leer googu bu xasee ba wàcc rek day mel ni jant nga xamante ni leer gi bu nee tàyyi rek mbooleem fépp foo xamante ni ak ruux nekk na fa te suñ borom namu ci moom li nga xam moom mooy yërmaandeem ak ngërëmam ak njéggalam adduna ak alaaxira. ruux googu day dafay def ceeñeer goo xamante ne day dugg ci biir xoli murit yooyu donte sax maanaam fi nit yàlla kooku nekk sori na lool ak ñoom teewul dana dugg ci seen biir xol ndax dana def ceeñeer comme ni jant bi mel ba sax mu raw ko fuuf ndax jant bu ne tàyyi fépp foo ma nekk ci àdduna bi rek da nga gis ne jant baa ngi ne tey da nga gis ne maanaam ceeñeeram gi moom dana lay fekk foo mën a nekk. moo tax sëriñ bi mu feeñee rek bi leer gi maanaam dafee tàyyi rek dafa dugg ci xoli murid yi nga xamante ni yàlla namoon na ci ñoom yërmande ak ngërëm àdduna ak àllaaxira. loolu moo womatoon suñu Adama Guèye ba mu jugoon doon seeti sëriñ bi nii ngir di ko wëri fu mu mën a nekk rek ba mën a ànd ak moom. loolu tamit moo taxoon maam Cheikh Ibrahima Fall jugoon waaw doon wëri ko teg ci yoonu yàlla waaw subhaanahu wa taala ba ni mu dajeeg sëriñ Touba. kon nuuru jamaal ji nga xam moom mooy nekk ci niti yàlla yi saa bu defee ceeñeer googu bal niit su niitee rek da ngay gis ruux yi di leen yëg fuñ mën a nekk diig ni kat ñoom am nañ ku ñu war a àndal am nañ ku ñu war a topp koo xamante ni daal seen xol ci boppam moo leen di yëgal ne daal fi na toog amatut jug moom jot na fi mu toll nii luy jug rek luy jot rek jot na fi mu toll nii. su ko defee nag loolee day fëgg seeni xol di ko yëngal bu baax a baax a baax di leen defal ay gént di leen defal ay jeeñeer loo xam dañ koy mel lu koy jeeñeer nii di leen defal ay gént nga xamante dañ koy gént di yëg ne daal am naa ko mu war a àndal am na luy yëngatu fii am na loo xam ne daal moom daal war naa koo topp daal fi mu toll nii ndax mooy nuuru jamaal ko nga xam mooy ànd ak nit yàlla yi nga xam day xëcc. su ko defee nit yooyu bu ñu ñëwee ba gis nit yàlla ki dañuy daanu ci kawam toppee ko comme ni nga xamante ni mbëgg suukar yi noonu la ñuy def ci maanaam suukar waaw dañuy daanu ci kawam bay sax dee ci kawam nii nga xamante ni dañuy mel ni lu maanaam weñ nii noonu ñu xam noonu la ñuy mel gunóor yi noonu ñuy mel ci làmp bi bu làmp bi tàkkee di dal ci kawam di sëqatoo ba bay daanu ci kawam maanaam leer googu bu leen xëccee ba ñu yegg si noonu la ñuy mel. su ko defee nag leer gi ne ci dëndi awliya yooyu mooy rogalaat tamit génnaat ci biir dëndi murit saadix yooyu su ko defee nag mooy tax nit ñi di leen gis ci ñoom ay leer ci seen xar kanam di ko gis ci seen i jëf di ko gis ci seen lépp waaw ndax lan day feeñ ci jaamu yàlla yi day rogalaat bàyyeekoo ci jëmm ju màgg jooju di feeñ ci nit yàlla yooyu siimeehum fi wujuhihim min asari sujudi waaw nga am ci ni mandarga yi danaan fang ci seen kanam mandarga yi doonul ne loo xamante ni da ngay sëgg rukkoo rek daal di koy teg ci sab jëb di ko maanaam diis noonu ci si jaara gi ngir maam sab jëb am benn marque bu mu def léer loolu leer la koo xam leer la koo xamante ni mu ngi bàyyeekoo ci leerub julli yi maanaam mu ngi bàyyeekoo ci julli waaw maanaam mu ngi bàyyeekoo ci leer sujjóot yi nga xamante ni ñoom la ñuy def ngir sujjóotal yàlla. kon awliya yi dañuy am nuuru jamaal ni ko noonu tamit suñu boom day defal li nga xam moom la ñuy wax nuuru jalaal. nuuru jalaal gi moom mooy dàq képp koo xamante ni yërmande yàlla nëmmul ci moom yërmande ak ngërëmam ak njéggalam. su ko defee ni mu leen di dàqee mooy suñu borom dafay def li nga xam moom mooy ay kiiraay ci seen diggante ndax kat gerte moom lépp loo gis yàlla fonk ko rek wala yàlla kii ko rek maanaam am na lu mu ko defal
lépp lu am fooraay loo xamante fa foor faaw am fu ko suñ borom dugal ba kiiraay googu mooy dox seen diggante ak nit yàlla kooku ba duñ ko mën a gis ok nga xamante ni nuuru jalaal ji mooy dàq képp koo xamante ni wurta dikk doon ne ñoom da ngay dikk ñoom ñu dàqal ndax nit yàlla yi ñoom boo dikkee doon ne ñoom ñoo lay dàq ñoom seen jëm bopp nee na déedéet doo ànd ak ma déedéet maanaam dafa ay kiiraay yoo xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala moo koy def kiiraay yooyu noonu nag benn muy kiiraay goo xamante ni naan comme sëriñ bi nga xamante ni dikk na sëriñ Tuubaa dina wax ne moom kat dafa xëcc aw yoonu boppam dafa sos yoonu boppam dafa wuuteeg li nit yàlla yi indi woon daf leen di weddi dafa nangam nga xam ne day am kiiraay yoo xamante ni faaw rek maanaam mu nekk mu am ba nga xamante ni ñi yàlla nëmmut ci ñoom ngërëmam ñooñu moom duñ mën a dikk benn yoon ndax kiiraay yooyu mooy dox seen diggante su ko defee nag kiiraay yooyu bu doxee seen diggante mooy tax duñ mën a wuyu si nit yàlla kooku duñ ko sax gisee muy koo xamante ni ku nekk njub la dañ naan kii de moom xëy na nguurug àdduna képp la bëgg moom dong lay wudde wala am mbooloo dong kuy teel wala moom day xëcc daraja wala moom day wedd ñi nga xamante ni ñoo ko jiitu woon ci nit ñu baax ñi duñ ko gis sax muy ku nekk ci jub duñ ko gis sax muy ku nekk ci jub duñ gis ci moom benn orma luy tax ñu ormaal ko moo tax loolu mooy li leen di dàq ba duñ yegsi wala ñaan moom de barki démb moo njaay rek la fi nekkoon wala nangam ak nangam nga xamante ni ay kiiraay la yoo xamante ni dafay suñu borom moo koy def ngir duñ mën a ñooñu nga xam nëmmul ci ñoom ngërëmam duñ mën a wuyu si nit yàlla kooku dañ koy sikkal di ko ayibal ci lépp loo xamante ni xam nañ ko buñ ko mënul sax ñu daal di koy sos dañ koy sikkal di ko sikkal ci ñi nga xamante ni ci jëmmam di ko sikkal ci ñim àndal di ayibal ñim àndal di ayibal waa këram waaye ànd ak loolu lépp rek suñ borom ñoom daf leen di sàmm da leen di sàmm ñoom ci yàlla yi ndax sëriñ bi gis nga bi nga xamante ni ñim àndaloon ñu ngi leen doon def ay mettit yooyu yëpp ñu leen doon teg tiwal yàlla mu ngi koy sàmm bu baax a baax nga xamante ni dara du leen dal ñoom nit yàlla dara du leen dal lu dul rek la yàlla bëgg mu dal leen te lépp loo xamante ni yàlla bàyyi na ko ak noonam yooyu bañ dal ci kawam it loolu suñu borom bàyyiwu ko rek ngir maam dañoo jékki-jékki daal maam suñu borom bàyyiwul rek ngir bàyyiwu leen ñoom noonu yooyu ñu dal ci kawam ci noonu rek waaye daf leen a bàyyi ñu dal ci kawam ngir suñu borom nag jubloo fayantoo ci ñoom ci dal googu ñu dal ci kaw nit yàlla kooku ndax bu ko defee jëf yu ñaaw yooyu ñu koy def ak safaan yooyu moo tax bu ëllëgee suñu borom mën leen a mbuugal ñoom ci loolee ndax yàlla moo ne inna minal mujrimina muntaqimun ndax kat sëriñ bi moom kenn wérantuwul ne bind na ne wax ne man afawtu anil aada'i turran jéggal naa samay noon ñëpp jéggal naa leen waaye ndax yàlla jéggal na leen foofu mooy fi wax ji nekk nit yàlla moom boo ko tooñee moom dina la jéggal waaye ndax suñu borom jéggal na la foofu mooy fi wax ci nekk kon dal gi ñuy dal ci kaw nit yàlla yi di leen def ay mettit loolu suñu borom daf cay jublu rek ngir fayantoo ngir jaaree ci loolu fayantoog noonam yooyu noonu kon nag ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ci ñi nga xamante ni nuuru jalaal du leen jege benn yoon waaye nag fuñ tool rek nuuru jamaal gi di leen xëcc di jëm si ci ñoom suñu borom def ñu bokk ñi nga xamante ni nuuru jamaal ji nga xam daf koy def ci nit yàlla yi mu di ñu xëcc fuñ toll li nga xamante ni mooy nuuru jalaal ji nag suñu borom mosuñu ci ba ñu jege benn yoon ci barkeb Sëriñ Tuubaa kon ba tey ñu ngi ci li nga xamante ni moom mooy jaar-jaari Sëriñ Tuubaa waaye loolu lu dox la ci diggante bi ci ay leeral ci nekk ki nga xam moom la sëriñ bi nekkoon foofu ci Jolof ak buuri Jolof ak ceddo yi liñ ko def ci ay mettital yëpp rek ak la nga xam moo tax suñu borom la ci suñu borom nam ndax yooyu moo sabab li nga xamante ni mooy tukki géej gi ba ni mu amee yooyu yëpp rek yiyee ko sabab fi mu toll kon bi nga xamante ni sëriñ bi maanaam dem na Jolof sañc Jolof buuri waa Jolof ak ceddo yi
sëriñ bi mu demee foofu xam nga ne ñoom seen diggante ci njëlbéen nga rek bañ commencé rek seen diggante xawtoon a neex waaw xawtoon a neex ndax commencé nañu feeñal ay ñagas-ñagas daal doo xam ne sëriñ bi moom dafa dikk rek ngir nangu suñu suuf fi mu toll nii waaye gis nga tamit sëriñ bi avant muy jugee foofu ci Touba bàyyi woon na fa sëriñ Mbàkke Buso ngir maanaam man ko faa toogal képp koo xamante ni dafa bëgg a ñëw ci sëñ bi jaar foofee ci moom bu ko xoolee ba gis ne kat war naa mën a dem mu daal di koy bàyyi mu daal di ànd mu daal di dem fekk sëriñ bi waaye soo xoolee gis ne kat wurta mën a dem wax dëgg it mu daal di koy téye doon ndax loolu la sëriñ bi digaloon moom la ko digaloon nekk magam njaboot gi waaye sëriñ bi nga xamante ni bàyyeekoo na Touba ba dem sañ ci Jolof donga yi ak taalibe yi biñ ko yëgee gis na sëriñ bi kat dem na Jolof ñoom ñëpp dañoo mujj daal di jugee Touba daal di dem fekke ko Jolof nga xamante ni loolu sëriñ bi xalaatoon bëggoon kat su demee Jolof su ko defee ñiy jàng alxuraan mu féete leen ci côté ñi jàng xam-xam féete ci côté ñi nga xam dañ leen ni féete ci xidma bi féete ci côté ñëpp daal di ràññee ko kenn du leen rax loolu gis nga bi mu demee Jolof bëggoon loolu sax bi ko taalibe yi yëgee ak murid yi rek dañoo daal di bàyyi Touba moom ñëpp dañoo jógee Touba daal dem Jolof fekk fa sëñ bi nga xamante ni xalaat boobu mujjutoon maanaam antu comme ni ko sëñ bi bëggee woon loolu nag sëriñ bi suñ borom moo def muy koo xamante ni fépp fu mu mën a nekk rek maanaam murid yi dañ koy fekk fépp foo xamante ni sëriñ bi nekk na fa rek murid dañ ko fay fekk moo tax Touba kon képp ku fi ñëw rek sëriñ Touba moo la fi indi waaw Touba moom képp ku fi nekk rek sëriñ bi la fi indi ndax fi ne gis nga bi sëriñ bi jógee Touba dem Jolof rek maanaam ñëpp dañoo bàyyi Jolof ñëpp dañoo bàyyi Touba dem Jolof fekk fi sëñ ba mujj sax Touba kenn nekkatu fi waaw ñëpp dañ koo gàddaay rek daal di fiy jógee waaw nga xam te ni képp koo xamante ni da ngay jaar Touba da nga fay jaar nii rek romb fa jàll wala nga doon loo xamante ni xëy na yitte la fay jaarloo rek nga daal di fay jaar nii rek daal di lijjanti seen biir delluwaat wala yitte joo xamante ni daal moom nga fa am rek wala ngay nekk kuy tukki mënoo faa ñàkk a jaar nga romb fa jàll rek daal dem waaye daal bi sëriñ bi jógee Jolof bi sëriñ bi jógee Touba dem sanc Jolof moom Touba dafa mujjoon ñëpp bàyyi ko dem Jolof fekk fa sëriñ bi nga xam ci ni xalaat boobu sëriñ bi bëggoon mujjutoon ànd te loolu dogalu bi yàlla la ndax sëriñ bi suñ borom moo def muy koo xamante ni fépp fu ma nekk rek murid yi moom dañ ko fay fekk bi nga xamante ni nag waa Jolof gis nañ lii gis nañ ne kat taalibe yeeg murid yi ñëpp nga jógee ci ay gox yu goxaan yu wuute di dikk foofu Jolof di ma fekk sëriñ bi taxoon nañ ñi nga xamante ni ñooy buuri adduna yi ak ceddo yi nga xamante ni ñoo fa nekk te nga xam dañoo yemoon ci rek dégg nii mbiri sëñ bi tax xamuñ ci woon lu leen leer léegi nag jàkkaarloo nañ li nga xam moom mooy dëgg carrément xam nañ mbiri sëñ bu baax baa léegi ñi nga xamante ne xamoon nañ mbiri sëñ bi lañ xamoon gën naa yokk fi mu toll nii waaw ndax léegi ñëpp nga jógee ci barab yi di bàyyi ko foofa di dem fekki sëriñ bi Jolof waaw moo tax léegi bi nga xam lii am na ñu gisit waa Jolof ak ceddo yi ni ñu doxaleeg sëriñ bi foofee yeneen ceddo yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen barab ñoom it ñu gis ne kat waa Jolof ànduñu ak sëriñ bi te it luñ mën ci yàqal mbiri sëñ bi ñu ngi koy def taxoon na nag léegi ñu dëgg ci buntu boobu ngir tamit am point buñ mën a jaar ba dal ci kaw sëriñ bi waaw ba dal ci kaw sëriñ bi nga xam ne daal amuñ lu jur rek maanaam daal ñëpp rek di leen bàyyi mbir yi daal di leen bàyyi ko ci anam gu ne nit ñeeg ceddo yeeg buy adduna yeeg ñëpp rek ñu daal ci seen kaw di leen jaare ci anam gu ne ñu daal ci seen kaw ndax léegi gis nañ ni waa Jolof kat buur yaag ceddo yi kenn ku ci ànd sëriñ bi amut ndax léegi ñoom mi ñu jël yeneen ceddo yi ci des tamit jël loolu def ko muy ab buntu ngir mën caa jaare dal ci kaw sëriñ bi waaw tax na tamit noonu lañ ko defee foofu lañ jaar tamit def ci buntu ngir maanaam mën a dal ci kaw sëriñ bi lépp rek ci ay mettit ak ay tartar di leen bàyyi ko fu ne kaw ak suuf kanam ak ginnaaw waaw di leen bàyyi ko fu ne di dikk waaye ceddo yi nga xam ñoo nekkoon ci Jolof dafa am aada ju ñu amoon
dafa am aada ju ñu amoon mooy dañ daan def ñi nga xam ñooy ay baadool la nga xamante ni amuñu daal ay kii la ay ñiw gi doole lañ dañ daan ceddo yi ñu daan ñëw di dal ci seen kaw di nangu seeni alal ndax ñoom dañoo yoroon seeni ngànnaay rek kuñ gis muy koo xamante ni dafa dëngoog ñoom wala ñu am luñ la jàppal ci am mer dañuy ñëw rek dal ci sa kaw ray la nangu sa alal ñoom ceddo yi noonu lañ daan def ndax loolu aw doxalin la woo xamante ni seen maam yi leen jiitu woon noonu lañ daan doxee bi nga xamante ni tamit ñoom dikk nañ it ñu doon loolu seeni maam rek waaw nga xamante ni ku leen kuñ noonoo baa nga dëngoog ñoom rek wala ñu meral la jàppal dal rek dañuy gaaw dal ci sa kaw ndax def ko muy bunt dal ci sa kaw nangu sa ray la waaye ànd ak lu lépp tamit am na ci kër yoo xamante ni dañ leen warmaaloon nga xamante ni duñ dal seen kaw mënuñoo jékki-jékki rek dal seen kaw te it kër yooyu képp koo xamante ni laaxatu nga ci ñoom it duñ mën a jékki-jékki rek dal seen kaw ndax dañ leen warmaaloon kër yooyu nag kër Sëriñ Tuubaa daf cee bokkoon ak njabootam maanaam ñi àndoon ak sëriñ bi ñoom ak sëriñ bi ci moom waa këram ak njabootam ñi àndoon ak ñoom loolu dafa am warma guñ leen joxoon ceddo yu am na warma guñ leen joxoon nga xam mënuñu woon a jékki-jékki rek maanaam daal dal seen kaw yi ndax warma gi képp ku laaxatu ñoom it mënuñoo jékki-jékki dal sa kaw ndax warma guñ leen joxoon la gu jiitu loolu lii nag defoon na ak jaaxle lool ci ñoom gu rëy a rëy def na ak jaaxle lool ci ñoom ndax mënuñoo dal ci kaw sëñ bi te lii li leen gën a jaaxal tamit boole na ci bokk na ci mooy nguuru tubaab gi tubaab bi nga xam moom moo fi nekkoon loolu tamit doon may koo xamante da ngay jékki-jékki rek daal di ñëw dal ci kaw nit comme nu mu la neexee comme ceddo yi ni ñu ko defee ndax ceddo yi ndax tubaab bi bu njëkk bi mu ñëwee ba nga xamante ñëw na Sénégal ba coloniser nit ñi noot leen ñi nga xam dafa leen faa fekkoon ñu doonoon ay borom yi ndomba tànk doon borom yi daraja bi mu leen notee ba pare dafa leen a bàyyiwaat foofu ci nguur gi maanaam notul leen ba pare teggi leen fa jële leen fa nii tegaat fa ñeneen dafa leen not ba pare nag daal leen di jël def leen ñu ñoo xamante ni da leen di jiital ci kanam nag ñuy doxal mbir yi waaye nag lépp rek ci waayu tubaab bi lay doon ak ci ay ndigalam ak lam leen digal ñu def ko lam leen tere ñu bàyyi ko léegi nag tubaab bi jamono boobu doonutoon may ceddo yi ñu daan def seen aada yu njëkk yi nga xamante ni ku ñu bëgg a dal seen kaw rek daal dal sa kaw ndax mere guñ la mere léegi nag ñaar yi moo jaaxaloon ceddo yi nga xam ñu nekkoon ci Jolof léegi nag leen rek lañ ma woon def muy jaxase la ak tubaab bi ngir wax ne kat méngale la ak yeneen nit ñoo xamante ne ñoo amoon ay taalibe am ñu àndoon ñoom seen ginnaaw ñu doon def ay jihaad ko defee yàqal la ci jaxase la ak tubaab bi ba tubaab ma dal si kaw wala tamit liñ doon bëgg ci tamit loolu muy tubaab bi jox leen ndigal na leen kon nag may nañ leen ndigal ma ngeen dal ci kaw kooku su ko defee ñu jaaree foofu mën a dal ci seen kaw waaye tubaab bi doonutoon leen may rek ñu jékki-jékki rek comme nam leen daan neexee bu njëkk ñu dal ci kaw nit ñi loolu ceddo yi tubaab bi mu leen notee ba pare muyu leen woon loolu lii tamit dafa nekkoon beneen gàllankoor ci ñoom léegi nag bi lii amee léegi nag ceddo yi ñoom it di def seeni mbir rek maanaam ngir xool nag léegi ban yoon lañu mën a jaaree ngir jaxase sëriñ bi ak tubaab yi jaxase ko tubaab bi ba nga xam tubaab bi léegi dana mën a dal ci kawam gis maanaam suñ borom ni muy def ay mbiram rek gis xam nga bu njëkk suñ borom daf leen a joxoon doole ñoom ceddo yi ak kàttan goo xamante ni dañ daan jékki-jékki rek mën a dal ci kaw nit nangu alam ci lu dul sax maanaam ñu ci tàggu kenn wala ñu ci am ndigalul kenn waaye tey nag suñu borom indi na geneen nguur goo xam muy nguuru français gi nga xam moo ñëw not leen ba pare nag daal leen fay teg ñu nekkal leen fa di dox seen ndigal dox seen waaw léegi nag mun duñoo jaare fenn ba dal ci kaw kenn lu dul ci ndigalu tubaab bi waaw lu dul ci ndigalu tubaab bi nga xam ci ne doonte sax maanaam xëy na ci kaw mooy li am ba léegi rek mooy li am jamono ji rek nga xamante ni ci saaxir nii day mel ni libéré wu nañ daal am nañ suñu liberté waaye ca dëgg-dëgg liberté wu ñu ndax ci ndigalu tubaab bi ci la ñuy wéy ci seenu doxalin ci la ñuy dox waaw waaye ci kaw ci saaxir nii rek jàppatuñ ñu ay jaam waaye ba tey ci suñuy xel
maanaam ba tey ay jaam lañu jàppee ndax léegi système bi ñuy doxal ak bi ñuy doxee ci système tubaab bi lay doon xam système waa France lay doon boo xamante ni ñoom seen jëm bopp ñoo ñuy doxal daal ak seen loi ak liñ bëgg ñu dox ci léegi nag jamono yi noonu la demee woon ceddo yi ñoom mënuñu woon a jékki-jékki rek daal di dal ci kaw comme nu mu leen neexee ndax tubaab bi mayu leen ko woon waaye lii lépp bi mu amee nga xamante ni ceddo yi mënuñoo delluwaat seen aada yi nga xam moom lañ baaxoo woon daan ko def muy aada yu njëkk yi léegi nag ni ñuy def moom mooy ndax dañ daan di dal ci kaw jullit ñi ñuy def mooy buñ bëggee dal ci kaw benn nit ngir ëpp ko doole ngir nangu alam léegi dañuy fexee rek nuñ demee ba jaxase ko tubaab bi ngir tubaab bi xoolaat ay mbiram daal loolu nag moo leen yóbbu woon ba niñ jaxase sëriñ bi ak wax yu ñu doon wax ci tubaab bi di ko jaxase ak tubaab bi ba sëñ bi nag tubaab bi ne daal di jublu nag ngir xoolaat mbir sëñ bi waaw daan ko méngale naan ko gis nga si amoon Fuuti yi daal bi mu amee ay taalibe bi mi ko toppoon gis nga da doon def jihaad te sëriñ bi it ak ñi ko topp nii foofu dong la ñuy mujjee ndax mbooloo mi ko topp bëri na ba tax nag sëriñ bi tubaab bi nag daal di jub nag ngir jublu ci mbiri sëriñ bi ngir nag xoolaat ay mbiram ndax nit ki nga xam ne da ngaa jàpp daf lay defaral bu sëggee ci say nopp di wax bu yàggee li muy wax sax da ngay jàpp ne dëgg la te fekk mën naa am du nekkul dëgg taxoon nag loolu tubaab bi nag ngir xoolaat mbiri sëriñ bi taxoon mu doon yebal nag ngir woo ko waaye gis nga sëriñ moom du jékki-jékki rek jub dem te amul ndigalul suñu borom subhanahu wa taala waaye dañuy far yem foofu ba beneen yoon insha allahu taala ñu yeggale li ci des ba xew-xew yi amee yi ci topp yëpp ba ni tubaab bi yebalee armée bu ñëw jël si sëriñ bi ak woo yi ñu ko doon woo yëpp daal insha allahu taala ñu maanaam yemani foofu ba beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu